internet nuyu nañ leen ziar leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen ànd ak ñu seen première chaîne de la banlieue di IM Télé International Média TV mbokk nuyu leen ziar leen bu baax a baax ñëwaat ak yéen seen émission Top People comme ni ngeen ko xamee rek tendance mode activation ak information people ba tax na fa laay jaar rek di nuyu di ziar képp koo xamante ni waxtu yaa ngi ñuy bàyyi xel rek di nuyu nag les Sénégalais de la diaspora nuyu leen ziar leen bu baax a baax ndax dañuy topp émission bii di Top People ma dugg biir Espagne rek di nuyu di ziar ki nga xamante ne moom mooy Collé Collé ma koy nuyu di ko ziar depuis Espagne waaye di nuyu di ziar ki nga xamante ne moom mooy Deliali ak Samba Ba depuis France ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax ñoom Dieyna Ba depuis Belgique di nuyu di ziar nag waa Pikine di encourager aussi nag sama ASC bi nga xamante ni démb doon na football ASC Jamono ASC Jamono nag doon ASC Cité Police 1-0 ki nga xamante ne ñoom ñooy ASC Cosaan ak Dagoudane Dagoudane gagné par tiro bi mu nekk loo xamante ne comme ni ñu koy waxee rek ndam li génnul biir Pikine ndaxte comme ni ñu ko waxee rek sport kaf fooree la rek kon may encouragé ASC yi nga xamante ne ñoom ñoo dem final mooy ASC Jamono ak ASC Dagoudane mun war a nekk final boo xamante ne nag Pikine yëpp dañ koy xaar mbokk bu ñu jógee foofu nag mbokk yi dugg nag ci émission bi nga xamante ne moom mooy Top People nag comme ni ngeen ko xamee rek mbokk yi tendance mode activation ba tax ne rek fa laay njëkkee nag tey ndaxte démb gis ngeen nag ki nga xamante ne moom mooy le roi du mbalax muy Youssou Ndour gis ngeen nag fi nga xamante ni fa la génne démb muy insister nag gis ngeen clip bi ngeen gisee nag doomu Pikine bi nga xamante ne moom moo si nekk muy Aziz Djine macha allah boo leen xoolee scénario bi réalisation bi ak li nga xamante ni Youssou Ndour fa la waxee boo xoolee chanson d'amour la moom da ngay gis ni chaque fois bu ñuy dugg si décembre jëm janvier muy préparé li nga xamante ne moom mooy le 4 incha allah ci foofu si esplanade bu Grand Théâtre xam ngeen ne nag toujours da koy accompagner ak li nga xamante ne moom mooy benn chanson d'amour gis ngeen nag insister nag bëri na li nga xamante ne message bi nga xamante ne wax na ko ci mu nekk chanson d'amour boo xamante ni vraiment jàpp naa ni nag surtout góor ñi wala jigéen ñi ku si nekk war nga si mën a jàng lu bëri mooy nit ki soo ko bëggee rek mu jaral la del insister ba keroog ngay am li nga bëgg kon mbokki mu nekk clip boo xamante ni macha allah da ngay gis ni Sénégal yi ñu koy enjoy bu baax a baax mu nekk loo xamante ni encore une fois dañ ciy félicité bu baax a baax suñu père muy Youssou Ndour ñu koy ñaanal rek comme ni ñu koy waxee rek moom amatul dara lu muy prouver peut-être comme ni ñu koy waxee rek way na lépp macha allah xanaa rek continuer di bégal ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppe yi ak fans yi waaye bu leen fàtte nag le 4 janvier incha allah moom mooy fas yéene ñëw nag foofa ca esplanade bu Grand Théâtre ñëw nag war a bégal ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppe yi comme ni mu koy defee saa su nekk bu ñu jógee foofu nag gis ngeen aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy le Faramareen démb moom it gis ngeen ne mu génn fi nga xamante ne moom mooy immigré muy rendre hommage képp koo xamante ne immigré nga boo leen déggee way bi ak bon message yi nga xamante ni Wally Seck génnee na ko ci vraiment mu nekk message boo xamante ne message bu am solo la muy rendre hommage képp koo xamante ne immigré nga rek encore une fois Wally Ballago Seck ñu koy félicité aussi bu baax a baax ci clip boobu nga xamante ni génnee na ko message yi nga xamante ni def na ko ci mu nekk immigré moom it gis ngeen ci kanam tuuti dina ñëw programme yi nga xamante ni moom la am ci mois de décembre bi ndaxte gis ngeen le 27 le 28 incha allah di Wally Seck dina nekk foofu ca Gambie le 31 décembre incha allah xam ngeen nag mu fas yéene delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci armée bi muy militaire yi nga xamante ne lu mu fa récolté rek da koy yóbbu si ñi nga xamante ne ñoom ñooy militaire yi nga xamante ne am nañ ay jafe-jafe mu nekk geste boo xamante ni geste bu rafet la encore une fois ñu ko si félicité waaye ki nga xamante ni moom mooy Mia Guissé ak Amadeus le 31 décembre aussi ñoom dina nekk foofu ca Rufisque nga xamante ne ñoom it macha allah gis ngeen temps yi dañoo xew waaye le 31 décembre aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy Amadeus dina fekk Wally Seck si concert boobu nga xamante ne moom lay Wally Seck di def di si rendre hommage ñi nga xamante ne ñoom ñooy militaire mu nekk lu am solo waaye bu ñu jógee foofu mbokk yi comme ni ngeen ko xamee aussi tamit le 31 décembre xam ngeen ni ki nga xamante ne moom mooy Viviane dina ñëw fii ci Kër Massar ànd si ak le maire Bilal Diatta foofu ca terrain Sonacos nga xamante ne actuellement nii képp kuy doomu Kër Massar yaa ngi koy xaar ndaxte xam ngeen ni Viviane xale yi dañ koy xaar si sañse mais xale yi dañ koy xaar ci live ndaxte macha allah moom it artiste la bi nga xamante ni gis ngeen mi ngi def lu am solo gis ngeen bëkki démb rek wala sax démb gis ngeen ki nga xamante ne moom mooy Viviane ak ki nga xamante ne moom mooy le maire Bilal Diatta mu accompagné ko ci cadeau yi nga xamante ne mi ngi ko doon jox xale yi mu nekk geste boo xamante ni geste bu rafet la kon aussi bu ñu jógee fi nga xamante ni moom mooy Kër Massar Sud ànd seeg le maire Bilal
Diatta. Kër Massar Nord nag ki nga xamante ne moom mooy le maire Adama Sarr moom it dina def concert muy Amadeus ak ki nga xamante ne moom mooy Vizi ak Bastoul ñoom it dinañ ñëw Kër Massar Nord foofu ca terrain 54 nga xamante ne ñoom it doomu Kër Massar Nord yi ànd seeg seen maire Adama Sarr ñoom it ñi ngi xaar événement bu baax a baax mu war a nekk en tout cas daal jàpp leen 31 décembre incha allah Kër Massar moom dina tàng jër ndaxte bu ñu xoolee nord bi ak sud bi moom vraiment ay artistes yu am niveau ñoo fay nekk te loolu day nekk loo xamante ni dina am solo lool. mbokk yi xam ngeen nag aussi tamit ki nga xamante ne moom mooy Pape Birahim gis ngeen nag mu nekkoon Prince Art gis ngeen doon fa def liggéey bu am solo un moment donné nag gis ngeen génnoon na Prince Art dellusiwaat na mu am foo xamante ne nag fa la ñëw génnaat muy clip bi nga xamante ni gars yi muy Goro bu Soof nag dama leen wax ngeen dem découvrir ko pour ngeen mën a xam Goro bu Soof nu mu mel moom la Pape Birahim way mu nekk clip boo xamante ne macha allah boo leen ko seetaan rek di ngeen ree quoi parce que di ngeen gis comédie am na si mais message yi nga xamante ne aussi tamit Pape Birahim mi ngi ko ciy lancé mu nekk lu am solo loo xamante ni nit ñi mën nañ ci jàng lu bëri waaye bu ñu jógee foofu mbokk yi comme ni nga xamee rek damay dugg nag fi nga xamante ne moom mooy biir Diourbel di nuyu famille Cissé bi foofu yëpp ñoom Talla Cissé ñoom Pape Cissé ñoom Awa suñu chéri ñoom ñëpp dañ leen nuyu di leen ziar bu baax a baax waaye ma dugg sama biir village muy Ndomba Waalo may nuyu ñoom Ndaw Mbodj ñoom maire Kodou Sène ñoom maire Aïda Sène ñoom ñëpp dañ leen nuyu di leen ziar waa Ndomba yëpp en tout cas ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñoom Jibi Sène ñoom Masey toute la famille Sène ñoom it ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax sama mbokku Ndomba yëpp sama mbokku Waalo yëpp ñoom it ñu ngi leen nuyu di leen ziar baax fa laay duggee nag mbokk yi comme ni ngeen ko xamee rek Wizi Kana ànd na def featuring ak ki nga xamante ne moom mooy Zofram No Love génne muy clip bu bees boo xamante ne ñoom it génne nañ ko mu nekk booy boo xamante ne macha allah da ngeen di gis ni gars yi dañ koy bëggee bu baax a baax Wizi Kana def featuring ak Zofram macha allah No Love nag nekk clip bi nga xamante ni clip bu bees la ñoom it gis ngeen muy son boo xamante ni son love la comme ni ngeen ko xamee rek parce que souvent da ngeen di gis mois de décembre bi gars yi son love bi dafay bëri mais aussi tamit li si am solo rek mooy musique du question rek musicale rek mais message yi nga xamante ni aussi tamit artiste bi da ko siy jàllale dafay nekk loo xamante ni lu am solo la waaye bu ñu jógee foofu mbokk yi gis ngeen démb nag li nga xamante ni tey bu ñu xoolee à travers tous les réseaux sociaux yi gars yi gis ngeen ñi ngi ciy ñëwaat muy démb émission bi nga xamante ni Ndeye Khady Ndiaye def na ko ci Ndeye Khady Ndiaye bi nga xamante ni macha allah moom institut boobu di Sweet Beauté boo leen seetaani émission bi dama leen invité ngeen dem découvrir ko ngeen gis ni coow Sweet Beauté 2021 ba 2023 2024 coow wala sax 2021 ba 2023 coow bi mu fi andi ak xale yi nga xamante ni ñoom ñoo ci génn àdduna ak fi mu jaar mu nekk confidence boo xamante ni macha allah bëri na loo xamante ni boo seetaan di nga ko ci dégg xanaa ñu koy ñaanal rek yàlla na ko yàlla may xolu muñ ndax di dëgg la jaar-jaaram metti na li mu ci dund metti na waaye xale yi nga xamante ni ñàkk nañ ci seen ay bakkan bëri na waaye aussi tamit jafe-jafe yi Sénégal yi am bëri na li ñuy wax rek mooy encore justice bi la ñuy xaar mu def liggéeyam ndaxte aussi tamit loolu la ñuy doyee justice si réew ndaxte sëñ Cheikh moom la daan wax tiital na dëkk boo xamante ni amul yoon kon boog li ñuy wax rek comme moom ni mu koy waxee rek nan ñaan yàlla yoon def liggéeyam ba nga xamante ni képp koo xamante ni laal nga ci ba ay dee am ci rek su ko defee justice mën a def liggéeyam parce que dëkk pour mu avance il faut que yoon tëddee njaaxaay naay yamale ñëpp ba nga xamante ni képp ku tooñ rek dañ lay teg daan mais encore une fois Ndeye Khady Ndiaye ñu ngi koy ñaanal rek yàlla may ko xolu muñ yàlla defal ko jàmm ndaxte amaana xëy na boo leen dégloo émission bi am na côté bi mu doon féete rek ak li mu wax yëpp lañ ko dig ci xaalis am na côté bi mu doon féete rek kon amaana sax soo moytu la tey ki nga xamante ne moom mooy président Diomaye wala premier ministre Ousmane Sonko kon duñ toog fi ñu toog mais souvent comme ni ñu koy waxee rek yàlla buy defar dafay mel ne kuy yàq mais lépp rek ñu delloo wax alhamdulilah rabbil alamin ndaxte ñi si ñàkk seen bakkan ñu leen ñi jaay ñuy jaale seen ay waajur ndaxte ñun ñi nga xamante ne ñu ngi woon si terrain bi gis nañ lu bëri li si doon xew li am solo rek mooy ñu fexe rek ba juste delluwaat si noonu en tout cas Ndeye Khady Ndiaye ñu koy ñaanal yàlla rek yàlla na yàlla guddal fanam defal ko mujj bu rafet ba njabootam bi nga xamante ni gis na émission bi tudd na leen ci biir ak borom këram yàlla dafa leen jàmm ak xéwal bu yaatoo mbokki mu ñu jógee foofu nag ñëw ci EP bi nga xamante ni demain incha allah à partir de 18h ki nga xamante ne moom mooy l'islam nga xamante ni gars yi temps yëpp maa ngi leen ko doon annoncé muy EP bi nga xamante ni actuellement nii mi ngi tudd Gideelam nag nekk EP boo xamante ni gars yi dinaa leen mayaat keroog mayoon naa leen benn son bu ci nekk dinaa leen mayaat beneen son boo xamante ni di ngeen ko découvrir muy EP bi nga xamante ni bientôt incha allah di ngeen gis le grand rappeur l'islam bientôt incha allah di ngeen gis demain à partir de 18h xaar leen ko gars yi muy si plateforme yëpp muy YouTube bi Instagram TikTok xaar leen ko fépp EP boo xamante ni gars yi boo leen ko dégloo di ngeen xam ni
waykat ñëw na et puis boo xamante ne gars yi boo leen ko seetaan di ngeen xam ni talent pur ñëw na ci banlieue bi kon en tout cas li may wax rek demain à partir de 18h incha allah mën ngeen xaar et puis boobu muy ki nga xamante ne moom mooy Lii Salam mi ngi ko tuddee nag Gidalam nag am na lu bëri loo xamante ni moo ko ëmb mu nekk loo xamante ne am solo mbokk yi dama leen invité rek ngeen dem découvrir son bi nga xamante ne tey moom laa leen di may moo nekk ci EP bi nekk ci biir Gidalam ma lay nuyu di ziar nag ñëpp ñoo xamante ne rek ñi ànd ak ñun saa su nekk émission bi di Top People ñoom Max ñoom Salam ñoom Amir ñoom Karla équipe IM Télé bi yëpp en tout cas demee incha allah gars yi équipe bi nga xamante ni gars yi exclusivité lay doon ci plateforme yi nga xamante ne boo leen defee Lii Salam rek plateforme yëpp boo xam ne di ngeen ko ci gis à partir de 18h gars yi ma leen jox dig daye demee incha allah merci beaucoup.